السلام عليكم مدام سيك. مدام سيك مولين دي زيار تي ويرو كور جي دي نوي فانسي دي نوي نييب نيكو بڬ نييب مولين دي بڬي وا تاي ناك دانيو بڬ ديفار سونو ا برغر برغر بي بونكاي ديفار داني ام سونو فياند اشي ام سونو كاني سالاد كلور ييب داغيتي كو تي ماشين بي داغيو سيو اك كاروت اك سونو نيم وا مورو برغر ياغي ني salade bañi ni tamaté sweet cheese moy fromage gruyère ak suñu soblé ak suñu pomme de terre suñu ketchup ak li paprika ak kani ak nokko su madame sek yi way nokko si madame sek di jaay nga xamné amna lepp loy def ray fim toll ni table ni ni téguma ci laaj ludul kani laaj ci tek parce que damay bëgg mu am touti kani ak konor bi pour xorom bi wa batay li moy suñu crevette yi ngeen doon wax mi ngi ni da ngay saaf rek ma sha Allah am lu bari legui nañ commencer bismillah ci suñu li gis nga suñu nokas ma sha Allah nokas bi li amna 1 mois depuis ci promo bi du yeketiku du def dara ma sha Allah legui damay def kani rek lay doli parce que ñun dañu bëgg suñu kër dañu bëgg kani chaque jour ma wax ko ci vidéo yi wala ci def kono pour xorom ci parce que nokas bi loko lilé mënul def sa xorom ba mu maté ci mo may tok sama ñaari nem da ci def et ñu mélange pour am suñu burger bi mais là je gis nga affaire ni ci def da koy rafetal ba paré man damay bëgg def légume ci ay yapp ak yoy nonu mu hawa wañi di yapp be yoy tout ngay def légume bi xafan ha mais suñu nokkas mom nokkas bi doy togg rek man nga ko sey def lepp la am ñu so mélangé ba paré am nañ suñuy coupé suñu paré rek dañuy lal ci table ci def dawlin daté koy dag paré grill ko am nañ suñuy pic pic yu ba nga pic yu wandala 50 lay jar nga def sa ben fresh tomate moy cerise tomate yu ndaw yi yu fresh yi rek dati sa ci say burger am yu bari am nañ tamit façon bi ñaar lañu am bi ay butterfly la yow yaay xol rek bu la ci neex nga def sa ñaari façon legi tay ki lañ leen di won ak taco ñaari plat yoy lañuy def ak tay taco bi ak li ñom yomb na du jaxaso ci seen bop comme sam daan da ngeen do vidéo yu bari day jaxaso pour ndop suñu burger yaangi ni suñu burger yaangi ngok gis ngeen tay sama waxeri nenañ mak lañuy waxal non de nan ay yow dañu am suñu koñ mer bu jey ndambe bu neex bo xamni dañ na comme dañu liggey ma surprise len tegen len ndambe yap bu ni mut nga muy joge senegal dañuy bëgg ay ndambe yoy dañ koy nam mer bi suñu koñ ndambe yu neex yi mi neex yi mi togg yaay sama doomu mag bi yaay ndambe yu neex sax bëgg na ma wax togal ndambe waye bëgguma sonal yes nga liggey wacc man ko xamna tegal ko ben nambe bu ndaw nga après dama bëgg def ay panel ak bread yu baax li moy mayonnaise bi ma def ron temb pare toast ko ci sama ke sauce tepp bi pour ñi mako y jaay genre yi lay jaay xam nga sauce bi dafa am moutarde dijon bi ak persil yoy
gis nga ak ci neex ngay defar say mbuu kii genre yi xola rek laal ko ci jël say tos sapoué et fraise On va aller dire son fromage. On va aller là, tu t'es dit. On va aller là, qu'est-ce que ça qui est? C'est sa machine. C'est sa machine, là, mais... Wow! Ba pare ki nga tek sa machine wa yi moy suñu taco yi ñi défar mom la di ranger le ko ni ci suñu plateau ba mu yegg taco yi mo nekk ni fo dem ci store yi am nako store yépp am nako bu ma waxe bi sax man ko jëndé ci dal store store yépp ko am wa légui li moy steak bi nga xamné dañ ko lakkon suñu prépare suñu première vidéo xam nga wonon na len steak bi dang koy mariner def ci touti salibase bo amul salibase nga def sa xorom sa vinaigre sa laaj lak ko ba mu yegg mu nek saignant nga denc ko heure bo beugé togg rek da ngay jël sauté wat li nek ni mene dama ko jël le def ci garlic butter bi touti daat ci wis poivre ak yoy sali sax moko don defar nga xamné ñor na ba paré légui tay pour ñu defar suñuy taco li lañuy soxla suñuy steak ma sha Allah légui steak yi mi ngi ni dama ko rangeré ci plateau bi ba paré na plateau bi ni day dugg ci four bi mu gaaw nek ndogu yu gaaw yo xamne xalé yi dañ koy bëgg gaay yi bëgg ko té do sonu gis nga yi mo tax may am plat yu bari parce que buma xasse ba def prep bi ba paré lepp luma bëgg défar rek muy yap ak ganar am na ko ba paré damay jël rek li gis nga fune nga def steak so paré plateau bi so la nexé tek ko ni ci sa table parce que plateau vert la sou la nexé da nga bëgg changer nga changer gis ma sha Allah nga affaire bi nak dafa xaw wo bokay xam pou nan karek karek mbayeni ak ñooñu nonu ñoo mbayeni dañu bëgg ay mbir yi nawal yu karek karek mbayeni dañu bëgg lek gis nga xol yépp def naa ci steak ba mu baax léegi su ma paree damay daati jël soble bi ñu daggoon sànq xam nga moom lañ dagg def ci kii bi burger bi desit bi moo nekk nii defuma si xorom laa si def ak tuuti vinaigre ak kaani voilà xam nga lii mooy suñu sauce vert bi nga xam ne pour sauté crevette ak jën ak def poisson braisé ak yooyu mooy sauce vert bi gis nga comme dafa am limon ak yépp moom laa jël léegi tibb def ci ak tuuti xorom moom laa si def nii mooy sauce vert bi nga xam ne moom la ñuy jaay moom la ñuy defee poisson braisé ak booy togg ay lakk jën ak ay ñànk tëngu joolaak yooyu noonu parce que dafa am limon ba pare am kaani xeeñ ak yépp gis nga moom ngay jël rek def nii sa taco macha Allah nga liggéey bi gaaw na même pas 5 minutes bu ñu koy defar sa duñu coupé vidéo bi parce que affaire bi gaaw na simple na doo liggéey ba ñëw lu ne nga dugg ci bëgg a togg bëgg a sonn ba nga xam ne yow lekk gi bu pare sa doo ci mën a lekk doo mën a dog gis nga macha Allah nekk nii diggante bii rek defaragum naa fi 5 plat yu bokkul ak sa morom nga gaa yi nag comme moom dañuy kaas kaas rek la ñuy def vidéo yi dafa gudd dafa gudd léegi ñaar rek laa leen di woon wala par benn li ci des ma lii ko ma denc ko léegi ana sama cheese bi léegi pare naa gis nga dama ci def tuuti cheese rek mu kii ci koom dëgëral yàpp bi ak xeetu yu sew sewaan yi ci biir bañ a tas boo ci deful cheese bi soo ko yëkkatee day sotteeku léegi boo ci defee cheese bi moo koy dëgëral macha Allah gis nga gaaw na simple na metti wul
yi yep ngay tek sa ndogu do son wa gis nga mi ngi ni paré nañu xam nga en général dañ nan bo ci défé sauce bi day toy mo tax gis nga man damay jël ki bi sauté ko bam xawa wow touti nga bayyi ba ndogu bi di sec 30 minutes xam nga liñu déssé fi nekk ñi ngi 5 heures et quelques nga xamné comme dafa gaaw da ngay défar rek ay même pas 20 minutes nga duggal ci four bi tangal génné ma sha Allah gaaw na safna wa mi ngi ni suñu burger yi ñi défar def nañ suñu mayo def suñu xala bi banana xala num tudé sax banana pepper banana pepper xuma banana yeen may duggal ci yeb do na ma bané ma waxi ma xam wa tek suñu burger ñu burger yi lak nañ ko ba paré dañuy daati oub rek suñu oubé gis nga kër da yi ma leen doon wax dama son ma pla def tok di liguey té kenn duma ray bi am ana burger bi bi am bi def suñu tek bi ñu piqué am ana mi ñu ko inshallah def suñu xéeb yu ba burger ya nga ni ngay xaar euro ndogu jor rek nga tangal mu tang tuuti dañ mayo def soble def tomate légui dañuy def kiwi salade mi ngok ana burger ci burger ya ni ma sha Allah fogu nañ ko tek ci cheese buñu ubé ni nga am lu bari fek amon nga sey kurna yu jonga ma ma sha Allah sanni ci sa livre fraise bi rek daati def sa xéetu top mu tey say burger ma sha Allah nga ndogu mu rees ak jamm tey tangal rek mo ci dess manam sek lay doon bamay mom ak manam sek rek ndogu yomb yu gaaw ma sha Allah xalé yi bekk yi lañu bëgg xalé yi lañu bëgg bëgguñu ci el mbadu li suñu ki tosu yi doon defar mo nekk ni gis nga da ngay jël appareil bi rek brancher noppale ba dee ma sha Allah so paré dag ni ha am sa ve on ek ni yes find it should near am na ko senegal yo crepe mu se xaw ma na senegal na ni ko en bay ana dama jangul français salam alaykoum madame sek wa madame sek tay groupe am yu bax la am sama rak jema ko jele le senegal jawre tiam may def sama groupe ep na gis nga li moy sauce vert bi nga xamne mom lañuy défar pour jeun sauce bi lepp la am kani heen lepp la am lepp laaj do soxla rek sauce bi amna ci gis nga suñu pot yi ñoo nekk ni luñuy jaay man limay jaay rek ci lay togg wallahi man duma debb duma défarat gis nga dama koy daati jeun rek suma liyé suma safé jeun bi mo koy saaf duma ci def dara xorom rek la ci def suma ci defé xorom ba mu yegg gis nga ma jël sama sauce vert daati diw ma jëlé sama sauce vert gis nga diw ko ma sha Allah sauce bi safna sama sauce bu rouge bi lay ñew légui def ci crevette ak bulma bu ma xati oh suñu sauce vert pour li rek la diw jeun bi ba jeun bi toy dafa saf su dé togg ñank tanga jola même sauce mi nga koy def bu né manka tongu wala da ngay saaf jeun rek def ci xorom ko man dama ka bëgg togg ni lak ko légui jeun yi xam nga saaf nañ ko ba paré damay def sauce bi rek duggal ko ci four bi 5 minutes 10 minutes saaf saaf bi dugg ci ma sha Allah gis ngeen ni rek suñu sauce vert bi pour li la boy defar serum pa en même temps tamit non nga koy défaré paré rek da ngay jël sa brosse daati tibbi ci sauce vert bi brosse manam sék mom ay affaire am neex na do doli dara wa do soxla wat dara gis nga am sama groupe yu bax sama rek jema ko indir cham babel demba cham momu ko jele senegal indil moko ma ñew def sama chof yu ndaw yu bax gis nga yi ma chat me ko don defal ma chat me dama digel ba wacc ni fekk mu commencé ay dama yegg rek félicitation préparation di len ko def jedd
ak manam sek sama jëne ni ni ay groupe yu bax wa burger yim doon defar mi ni ni ma sha Allah wa li mom ndambe la ndambe buma togu la ndambe yaap wa li sucre la li ay taco la moy yim defar sank yi beñe crevette yi ay num tudde sa ay sandwich wa yi ñu mujjé defar lele salade de fruits la tay manam sek ni ni waaw li la def silver white and pink gis ngeen manam sek li la ko def silver white and pink.